داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل المصلح في يدي. jataay bu tedd bii di leen baaxoo nuyu ci weeru koor ci jumaay Tuuba waxtaan yi nga xam ne daayira bii di Muxaddamatul Xidma moo koy amal bis bu set ci weeru koor ginnaaw takkusaan fii ci jumaa ji mag ji ñoo delsiwaat ci juróom-ñetteel bi jataay ci weeru koor atum junne ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak benn ci gàddaay gi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ñu ñëw ci jataay bu am solo boo xam ne ñi ngi ko war a séq ak mbokk mu tedd jàngalekat di yarekat di boroom xam-xam di ku jataay bi xam lool muy sëriñ Seexuna Buso ñu gën koo xam ci sëriñ Seexuna Buso Cumbuleen ñu ràññee ko lool ci jataay murid yi rawatina jataay yu mag yi ñuy waxtaane lu jëm ci diine ji lu jëm ci lislaam ci njàmbaaram ci pëstéefam ak ci làmmiñam wu leer di ko ñaanal suñu borom mu dolli ko tawfiq moom lañu war a bokkar jataay bi ñu war cee waxtaane tomb bu am solo tomb boo xam ne lenn la ci tomb yi jikko yu rafet yi ndax jikko yu rafet ay mboolay melo la yu bari waaye melo la woo xam ne nii wu ràññeeku la wu am solo la wu mat a waxtaane la muy li ñuy woowe almuru'a maanaam mbañum rus tomb bi mooy almuru'atu xaqiqatuha wa madahiruha maanaam mbañum rus ca dëgg-dëgg mbañum rus mooy lan ak ci nan lay feeñe muy lu yaatu loo xam ne buñ ko waxee dana xaw a nuru sax kersa wala mu jege ko waaye xam naa bu sëriñ Seexuna duggee ci biir waxtaan wi dana gën a leer ci li ñuy wax mbañum rus wala kersa ci nan lay feeñe bu soobee suñu boroom waxtaan wi fas na ko yéenee séddale ci juróomi tomb bu njëkk bi dana ci waxtaane lan mooy mbañum rus buñ ko waxee daal lan lañ ci jublu dana leeral baat bi ba mu gën a leer bu baax a baax a baax su noppee ci tomb boobu dana ñëw ci tombum ñaareel bi mu waxtaane ci insha allahu taala mbañum rus ci alquranul karim waaye it ku tudd alquran da nga tudd sunna moo tax ci tombum ñaareel boobu su ci noppee rek ci lay daal di ñëw ci tombum ñetteel bi waxtaane ci mbañum rus ci sunna bu ko defee day mel ne ñetti tomb yooyu dana gën a leeral bu baax a baax waxtaan wi bu ko defee mu daal di ñëw ci ñaari royukaay yu mag yi ba ca jiitu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbañum rus nan la feeñe woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melo yi ak jikko ji nan la ràññee koo woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam su noppee ci tomb bu ñeenteel boobu dana tëjee waxtaan wi ci jëwriñam ji sunu sëriñ Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu ak mbañum rus lii mooy juróomi tomb yi nga xam ne moom la sëriñ Seexuna fas yéene waxtaane tey ak ñun fi ci jataay bi ñu di ko ñaanal yàlla mu dëgëral ko waaye yàlla defal ñu dégg ak topp kon dañuy daal di jox kàddu gi sëriñ Seexuna mu daal di ñëw ci waxtaan wi bismillah sëriñ Seexuna. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi sharaha sudurana lil islam wa tam'ana qulubana bil iman wa hada basairana bil quran wa waffaqana bi fadlihi ila al muru'ati wal ihsan wa arshadana ila mubaya'ati xadimi rasulil adnan sallallahu alayhi wa sallam
bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam boobu bi ñu sunu boroom tànnal subhaanahu wa taala. képp koo xam ne mi ngi dégg sunu kàddu wala mu jàkkaarloo ak sunuy jëmm ñu ngi koy ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu bépp jaamu boo xam ne jaamu nañ ko ko ci, te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. di jiital nag mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bu am solo bii di daaira muxaddamatul xidma, di liggéey bu am solo boo xam ne miin nañ leen ci weeru tedd wi ñu nekk. kon ñu ngi leen di ndokkeel ci jataay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci pàkk bu sell bii, pàkk bu laab bii, di pàkkub xam-xam. di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangu jëf yi te fulal ñu ko, dencal ñu ko it fu yàq ak gut. ni ko sëriñ Murtada Silla waxe, di sunu mbokk, di sunu wëllëre, di boroom xam-xam, di gëstukat, di jàngalekat, nga xam ne ni mu lay taaye jataay bi leeral na lu bari ci liñ bëgg a waxtaane. ndax tomb bi nga xam ne moom la bokk yi tànn doon ñu ci def loo ab gëstu ngir ñu amal ci waxtaan, muy almuru'a. noonu sëriñ Murtada waxe rek, mbañum rus ëmb na lépp lu baax. ni mu ko waxe donte xaw naa nuroog li ñuy wax kersa jikko ju baax la ci jikko yu sell yu am solo yi la bokk, yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam sunu boroom daf ko joxoon ay jikko ngir mu indil ko jullit ñi, muy jikkoy lislaam. waaye mel na ni muru'a nag moo gën a yaatu. kersa mën naa dugg ci biir li ñuy tudde al muru'a. bokk yi xam ngeen ni bokk na ci crise yi gën a tar, yi gën a metti ci xeeti crise yi nga xam ne umma islamiya bi mi ngi koy traversé. crise bi nga xam ne moom la ñuy tuddee azmatu du'fi tamassuk bil axlaaq al karima. jikko yu sell yi nga xam ne moom la sunu boroom subhaanahu wa taala jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu indil ñu ko, nañ ko war a téyee, nañ ko war a jikkowoo. faiblesse bi nga xam ne umma bi am na ko ci crise boobu dafa bokk ci crise yi gën a metti ci yi nga xam ne umma islamiya mi ngi jànkonte ak moom. te lislaam diiney jikko la, lislaam diiney comportement la, lislaam diiney jëflantiin wu rafet la. kon bu umma islamiya bi amee crise bu metti ci faiblesse bi ñu am ci ni ñu war a jàppe jikko yooyu ak ni ñu ko war a saxale ci sunu biir, loolu day mel ne kon dana yitteel lool ñuy jël jikko yooyu nag benn par benn di ci amal ay jataay yu mel nii. sax na ci lislaam ne jubluwaay yi nga xam ne moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala
yónni al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jubluwaay yi ca gën a rëy an yutammima makarim al axlaaq bokk na ci jubluwaay ya yonent bi ñëw ngir mottali jikko yu rafet yi bu ñu nee mottali kon day mel ne wala dañ ciy dégg ni jikko yu rafet yàgg na fi mën nañoo wax ne sax am na ci yooyu jiitu na lislaam ndax ku ne xam ne ne arab yi njëkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam amoon nañ ay jikko yoo xam ne dañ ko daan ndamoo kersa mi ñu tudd léegi ci la bokkoon ak jombulu ci la bokkoon tabe ci la bokkoon li ñu tudde ashajaa muy ak njàmbaar ci la bokkoon waaye personnalité yi ci la bokkoon ak lewet yooyu ay xeeti jikko la yoo xam ne arab yi yàgg nañ di ko ndamoo waaye amoon nañ nag yeneen jikko ak i aada yoo xam ne ay safaan lañ jikko yu bon la aada yu bon la yoo xam ne bi lislaam dikkee daf fay jële yooyu bokkoon na ci aada yooyu carte seen aada la woon naan sàngara seen aada la woon tuur dareet seen aada la woon xañ jigéen àqam ci seeni aada la bokkoon loolu indi wa ida al mawudatu suilat bi ay dambin qutilat yooyu ay xeeti aada la woon yoo xam ne dafa saxoon ci seen biir bi yonent bi alayhi salatu wasalaam ñëwee nag sunu boroom waajal ko ba mu mel na mu bëgg mu mel ko ndax sunu boroom lépp lu muy jox yonent bi alayhi salatu wasalaam ngir mu indil ñu ko da ko cay defar ba mu defaru ba mel na mu bëgg mu mel ko mu da ko yebal ci ñun bi mu dikkee jikko yooyu nga xam ne fekk na muy jikko yu baax l'islam daf ko adopté ci biiram moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq sunu boroom daf ma yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi jikko yu rafet yi kon loolu liñ ciy dégge mooy ay jikko yu rafet amoon na waaye nag taxutoon mu mat bi mu dikkee ngir mottali ko waaye jële fi it yi mu fi fekk moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam indil ñu ay modèle ci jikko yu sell yooyu jikko yu rafet yooyu indil ñu it ay teggiin yu mat sëkk yoo xam ne moo koy gunge nga xam ne jikko yooyu mu ñu indil ak teggiin yooyu ñoom rek ñoo mën a fàggul doomu aadama li ñu tudde alxayaatu saida maanaam dund gu texe dund goo xam ne méngoo na ak ni suñ boroom bëggee doomu aadama dunde ko ci kaw suuf jikko yooyu ñu yonente bi alayhi salatu wasalaam indil ak teggiin yooyu yi mu ñu indil ñoom rek ñoo ko mën a fàggul doomu aadama jikko yooyu nag dafa am ay usul ay cosaan ni ko sëñ Murtada junje léegi jikko yu baax yi mën nañ ni dafa bari te tisaaroo usul yi nag muy cosaan yi nga xam ne ci la lépp di bàyyi ko dafa bokk ci yi ca gën a am solo yi ca gën a màgg li ñuy tudde almuru'a nga xam ne moom dafay dajale li tisaaroo woon nos ko ci genn buum muru'a moomu nag moom la ñu bëgg a waxtaanee lan mooy dëggi-dëggi muru'a suñ Murtala junj na ko baat bi bu dee ku dégg wolof suñ ne ko mbañum rus tam xam lan mooy mbañum rus mu doy sëkk ab xamle waaye ngir ñu xam ne it baatu wolof boobu di mbañum rus lu riis la ndax buñ ko waxee yaatu na yaatu koo xam ne soo toppee tënkuk baat bi rek dana la nax ndax da nga ko yemale fu mu yemut boroom xam-xam yi bokk na ci ni ñu xamlee muru'a dañuy wax ne mooy manbaul xayraat lépp luy aw yiw lépp luy lu baax fa muy bàyyi ko rek mën nañoo wax ne loola moo tudd muru'a kon muru'a mooy lépp waaye dañuy wax ne it mooy multaqal aadab mboolem xeeti teggiin yu rafet yi fa ñuy daje nee na loolu mooy muru'a waxaat ni it mooy imaadul xayaati sharifa maanaam dund gu tedd goo xam ne day méngoog bëggug yàlla ngir nit ki mën koo am
keno bi koy dimbali ci man koo téyeel dund googu mooy li ñuy tudde almurua. murua ci la nit ñi di rawantee, ci la ñuy gënantee góor ak jigéen. mooy eggale nit ci nga mën a fekk junniy nit ñu jàppe leen jenn jëmm, fekk jenn jëmm ñu jàppe ko junniy doomu aadama. am na hadis boo xam ne Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko nettali. yonente bi alayhi salatu wasalaam di ci wax ne annaasu maadin ka maadini aldahabi walfidda. nit ñi buñ dee joxe ci ñoom misaal dañuy wax ne mbell lañ rek, comme mbellum wurus wala xaalis. mbell nag buñ ko waxee mooy loo xam ne na ko yàlla bindee loxol doomu aadama soppeegu ca dara ca barab ba ko sunu borom denc. mu ne nit ñi noonu la ñu mel, nga xam ne xiyaaruhum fi ljahiliya xiyaaruhum fi lislaam. lu njëkk lislaam ci asrul jahiliya ka gënoon ci ñoom, te tuddal nañ ne léegi ay jikko yoo xam ne amee woon nañ ko njëkk lislaam, ka ca gënoon nag amee woon jikko yu sell yooyu doon ko bàkkoo di ko ndamoo, suñ àndee dugg ci lislaam it même buñ maasee bokk dégg diine ji, waaye nam leen gëne woon ca jaahiliya ga noonu la leen di gënewaat ci lislaam ngir ëppale gum leen ëppale ci jikko yu rafet yooyu. hadis la bu gudd. wal arwaaxu junudun mujannada ma taarafa minha talaf wa ma tanakara minha xtalaf. am na beneen hadis boo xam ne dana jegeek hadis bi ci aw déggin. moom it day wax ne innama naasu kal ibili. nit ñi ñi ngi mel ne ak jur rek, ñi ngi mel ne ay giléem. almiatu la takaadu tajidu fiiha raaxila. nee na téeméeri giléem mën nga leen a dajale di seet doo ci fekk naaga goo xam ne saalixa la ngir nga man koo war mu yóbbu la fa nga bëgg a dem. naka noonu nit ñi mën ngaa wàññi téeméeri nit doo ci mën a génne koo xam ne jikko yu rafet yi nekk na ci moom ngir ñu mën a ànd ak moom, ngir ñu mën a jëflanteeg moom. lu jafe la, mën ngaa wàññi téeméeri nit jikko yu rafet yi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salatu wasalaam indi woon, doo ci fekk benn ci moom buy mën a tax ñu mën a àndanteeg moom, buy mën a tax mu mën a dimbulante akub àndandoom. mën nga cee nag fekk koo xam ne it sunu borom def na ci moom jikko yu sell yooyu, def na ci moom al murua. su sunu borom defee ci moom al murua, murua mooy jikko boo xam ne mbooleem nit ñu màgg ñi jikko boobu daf leen a yitteel, waaye mbooleem borom xel yi jikko boobu daf leen a yitteel, waaye jikko la joo xam ne it mooy yëkkati nit jox ko wàccuwaay wu kawe ci xolu doomu aadama yi. ak lu mu néew néew alal, lu mu ñàkk-ñàkk, lu mu suufe daraja, su muru a nekkee ci moom rek jikko jooju dana ko yëkkati jox ko wàccuwaay wu kawe ci xoli doomu aadama yi. moo tax ba léegi ci xamlek lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne muru a xuluqun jalil, maanaam jikko ju màgg la, teggiin la it yu kawe yoo xam ne mooy teqale ba ñu mën a ràññee doomu aadama ak leneen lu dul doomu aadama ci mbindeefi yàlla yi. muroo am moo leen di teqale. ku ne xam na ni yàlla mbindeefi mi bari nañ lool, ndax lu dul moom rek mbindeef la. lay taqale doomu aadama nag ak bahaim yi taqale kook leneen ak leneen ak leneen mooy al murua, muy mbañum rus. ba tey bokk na ci ni ñu koy xamlee, daañu wax ne mooy sidqun fi lisaan. bu nit ki xasee dëggu ci aw làmmiñam rek nga xam ne lépp lu muy wax dëgg lay doon, loolu mën nañu wax ne muru àngoog. waxaat ne mooy ixtimaalul azaraat, koo xam ne day mën a muñ pakk yi, koo xam ne la mu am ci njekk, la mu am ci lu baax da koy nangoo génne di ko jox jaami yàlla yi.
koo xam ne la ne ci moom ci lor da koy fegal mbindeef yàlla yi. wax ne muru'a mooy tax a góor mat góor dëgg-dëgg, waaye dafay ñoŋalit jëmmi doomu aadama, waaye ki mu nekk ci moom day taqoo li ñuy tuddee talaqatul wajh, nga xam ne fu mu toll xar kanamam day belli, fu mu toll day nekk ci mbégte. bokk nag ci jikko yi nga xam ne arab yi daanañ ci xiyaas góor ñi, daanañ ci peese it xel yi, ci la ñuy natt diggante nit ak nit, maanaam góor ak góor kan moo ci gën a mat am xel, daanañ ko natt ci muru'a. kon baat la boo xam ne amee na maanaa mu yaatu, moo xam ne mën naa tàbbal li ñuy wax jikko, mën naa tàbbal li ñuy wax aada, mën naa tàbbal li ñuy tudde al ahkaam muy atte yi daw ci sunu kaw, waaye mën naa tàbbalit al ibaadaat muy jaamu gi nga xam ne ñu ngi koy jaamu yàlla subhanahu wa taala. kon muru'a yaatu na lool, baat la bu yaatu maanaa. moo tax ci nii ñu ko xamle dañuy wax ne kim nekk ci moom ñaare du ñàkk mos nga fekk ko muy ku dégg diineem, waaye doon ku xir ci jikko yu mat yu rafet yi, waaye doon ku laab nag ci zaahiram ak ci biiram. ki mu nekk ci moom ñaare du wéet ci mu doon koo xam ne dafay laab ci zaahiram ak ci biiram, maanaam ci bitteem ak ci biiram. kon ci nii ñu taarife al muru'a léegi sikki sàkk amul ci ne kon lislaam dafa ñëw ngir indil ñu lépp luy ngëneel, waaye dafa ñëw ngir jële fi lépp luy safaanu ngëneel te mooy xeetu razaa'il yi. bokk na nag ci yi gën a am solo ci ràññeele jullit bi nga xam ne li ko lislaam indil téye na ko ba am shaxsiyatul muslim, la koy ràññeele ak keneen ku dul moom bokk na ci ëpp solo li ñuy tudde al axlaaq, al aadaab, al aqaid, al ahkaam, muy ñeent yoo xam ne moom laa wax léegi ne day tàbbi ci biir al muru'a. asalafu saalix radiyallahu anhum daanañu wax ne sunu borom dafa bind malaayika yi bindal leen nag xel, waaye defalu leen bànneex, bind bahima yi bindal leen bànneex waaye defalu leen xel, bind doomu aadama toggale ci moom xel ak bànneex. koo xam ne kii nag bànneexam not na am xelam, kooku day daal di tàbbi ci biir bahaim yi. koo xam ne kii am xelam not na bànneexam, kooku day tàbbi ci biir malaayika yi. xalaqa allahu almalaikata uqulan bila shahwa wa xalaqa albahaima shahwatan bila uqul wa xalaqa bna aadama wa rakkaba fihi alaqla walshahwa faman galaba aqluhu shahwatahu iltahaqa bilmalaika wa man galabat shahwatuhu aqlahu iltahaqa bilbahaim. kon xel mi nga xam ne moom rek moo mën a not bànneexum nit ki ba mu bokk ci ba mu àgg ci darajey malaayika yi, waaye bànneex bu notee xel mi mu àgg ci suufe ba mel ne bahaim yi, loolu sunu borom joxe woon na ci misaal. laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwim summa radadnaahu asfala saafilin. ahsanu taqwim mooy bu nit ki notee am xelam ci ni ko yàlla binde ci bindiinu rafet wi, waaye xelam not bànneexam mën naa dem ba àgg ca darajatul malaayika. waaye nag bu bànneexam notee am xelam mën naa wàcc ba àgg ci asfalu saafilin te mooy bahaim yi. kon dëggi-dëggi muru'a kon mooy nit ki melowoo meloy ak mat yi nga xam ne mooy teqale
diggante nit ak xayawaan muy bahaim yi waaye mooy teqale diggante nit ak asheytaanu rajim melo yi teqale nit ak juru kër wala rab yi ci àll bi melo yi teqale nit ak seytaane melo woowu mooy dëggi-dëggi al murua te mooy ittisaafu nafsi bi sifaati al kamal al insani alquran àdduna ci Sufyaan ibnu Uyayna dañ ko laaj ne ko yow day gis nañ ne mbir mu mën a doon rek ballulu nga ko ci alquran ndax ballulu nga ci alquran almurua mu ne waaw fi sun boroom subhanahu wa taala di waxe ni xudi al afwa wa mur bil urfi wa arid an il jahilin nee na foofii day fi la almuruatu nekk nee na ci biir wax jooju almuruatoo ngi ci xusnul adaba ngi ci muy rafeti teggiin makarimul axlaaq a ngi ci muy jikko yu sell nee na bi suñ boroom ne xudil afwa daa tàbbal silatul qaatiin maanaam jokk ñi nga xam ne dañ laa dagg ñi la dagg wacc nga di leen jokk jamono bu nekk waaye daa tàbbal al afu an il muznibin ñi nga xam ne dañoo toggoo bàkkaar sa digganteeg ñoom nga jéggal leen maanaam ñi lay tooñ nga di leen jéggal waaye daa tàbbalit ar rifqu bil muminin ëmbal yërmande mboolem jullit yàlla yi wa amur bil urf nee na bi ko suñu borom waxee dafa tàbbal silatul arham jokk ak bokk ñi la suñu borom booleel ci bokkuk jege ñaale nga di leen jokk jamono bu nekk waaye dafa tàbbalit taqwallahi fi lxalaali walxaraam ragal yàlla ci yu dagan yi waaye ragal yàlla it ci yu xaraam yi waaye dafa tàbbal gaddul absaar damm sab gis waaye dafa tàbbal al istidaadu li daari l qaraar waajal ëllëg muy yowm alxiyaamati al akbar bi suñ boroom ne wa arid an il jahilin nee na dafa tàbbal alxaddu ala taxalluqi bil xilm maanaam dafay soññee ci nit ki jikkawoo ak lewet waaye dafa tàbbalit al iraadu an ahli zulm ñi nga xam ne ay tooñkat lañ nga dëddu leen wan leen ginnaaw waaye dafa tàbbalit at tanazuh an munazaati sufaha ñi nga xam ne borom xel yu manqué lañ nga sellal sa bopp ëppale sa bopp di xëccoog ñoom dara ci àdduna waaye dafa tàbbal atanazuh an musaawaati al jahalati wal aghbiya ñi nga xam ne ñu réer lañ umpule nañ lañ war a xam wala ñuy ñu bew ñoo xam ne nekkuñ ci ak maandu nekkuñ ci dëgg nga sellal jombale sa bopp di yemoonte ak ñoom kon nee na aaya bii ci la sunu borom tàbbal almuruatu ndax ñett yi nga xam ne teqale na ko lenn lu ci nekk soo boolee la mu wax ni borom xam-xam yi taarifi almurua day tàbbi ci biiram kon xudil afwa wa amur bil urfi wa arid an il jahilin nee na foofu la sunu borom indee almuruatu kon jikko ju am solo la joo xam ne alquran daf koo détaillé nañ bàyyi xel na ne toujours alquran dana indi mbir moo xam ne léeg-léeg du tudd baat bi mubasharatan waaye dana jàngale awsaaf yi ba nga xam ne ku dégg melo yi xam ne lii kat mooy li alquran di wax Sufyaan ibnu Uyayna moom la jëfandikoo ci aaya bii biñ ko laajee ne ko ndax ballalu nga ci alquran almurua noonu la ko indee buñ demee ci sunna dañuy gis ne bari na ay hadis yoo xam ne rod na di junju melo yi nga xam ne mooy melo yu murua ay ahadis yoo xam ne rod nañ di ko junju di junju di ko ju rafet di junju rafet nooy àndanteeg doomu aadama yi waaye di wattandikulu lépp loo xam ne lu ñaaw la ci doomu aadama wala luy tilimal ab deram nga xam ne kon ahadis yooyu mën nañ cee gaaral ay bennat bokk na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba yi laaj nañ ko bis ne ko yaa rasulallah man akramu naas ana kan ci nit ñi mooy ki gën a tedd
yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen atqaahum ki gën a ragal yàlla ci ñoom rek. saxaaba yi ne ko laysa an hada nasalu, loolu day taxul ñuy laaj, loolu bokkut ak li tax ñuy laaj. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne leen fa an maadini al arabi tasaluni, kon yéen a ngi may laaj mbellum arab ñi. maanaam lu jiitu lislaam yan masir lañ daan jël ci gënug nit, yan nattukaay lañ daan natte ne diw moo gën te booba lislaam ñëwagul. daal dina indiwaat xiyaaruhum fi ljahiliya xiyaaruhum fi lislaam ida faqihu. kon day mel ne ahadis yu duggante nañ ci yonente bi alayhi salatu wasalaam di joxe ay melo yoo xam ne buñ ko toppee mooy melo yu muru, mooy awsaaful murua. xoolal hadis bi nga xam ne hadis sayyidatuna Aïcha bi radiallahu anhu ci njëlbeenu wahyu bi, noonu sayyidatuna Khadija radiallahu anha jëfandikoo bi yonente bi alayhi salatu wasalaam jógee ci barabam boobu yi nga xam ne waaru Hira fi mu doon beru di fa jaamu boromam subhanahu wa taala. sayyidina Jibril fekk ko fa ci yoonam wu njëkk ci melo woo xam ne miinu ko, ci melo wu raglu ak na mu jëflanteeg moom ba loolu jural ko tiitaange ba aw yaramam di lux jamono bu nekk. ba mu jógee ci sayyidina Jibril alayhi salaam ñibbisi ci kër gi ànd ak yaram wuy lox ak tiitaange di baamtu di répété kàddoom yooyu mu doon répété zammiluni dassiruni, mel na ku yëg ab sedd. bi mu agsee ci sayyidatuna Khadija radiyallahu anha bi mu koy dalal muru ab bi nekk ci moom rek la ko tuddal ne ko lii jikko la joo xam ne maa ngi giñ ci yàlla ni kenn du ko am ba noppi yàlla di la teg gàcc. bi mu agsee dane ko kalla wallahi maa yuxzika allahu abada, du am mukk giñ naa ko ci yàlla, yàlla du la gàcceel mukk. ne ko innaka la tasilu rahim wa taxmilu lkal wa tuksibu lmaadum wa tuqri dayf wa tuinu ala nawaib alxaq. ne ko yow day li nga mën ci jokku bokk, booba risaala bi ak ségul lay doo ko tàmbuli. yow day li nga man ci muñal nit ay bang-bangam, li nga man ci fàggul ku ñàkk, li nga man ci berndeel gan gis nga ko ci jikko yi l'islam adopté ci biiram la bokk. li nga man ci dimbali nit su ko jamono jattee, yooyu jikko du ñu nekk ci nit mukk sunu borom di ko teg gàcc. loolu day saxal ne kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ahadis yi danañu ñëw di junju awsaaful murua te duñu tudd baat bi mubasharatan, waaye nga xam ne lii mooy dëgg-dëgg al murua. loolu nag tax na ba noonu sayyidatuna Khadija waxee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko melo yii du nekk ci nit sunu borom di ko gàccaal. loolu mafhum mi mooy melo yi bu nekkee ci nit am na lu muy jëriñ ki nga xam ne nekk na ci moom. bokk na ci yooyee mooy dafay ñoŋal sa jëmm, daf koy sàmm, daf koy aar ci lépp lu ñaaw, daf koy aar ci lépp lu koy ayibal, waaye daf koy aar ci lépp loo xam ne dafa xeebu fa yàlla wala mu xeebu fa malaayika ya wala mu xeebu ci jullit ñi. lépp luy lu xeebu rek muroo dafay aar sa jëmm ci loolu ba du ci tàbbi. waaye bokk na ci yi muy jariñ ki ko làmboo dafay yàkkali saw yiw, dafay dolli saw yiw. dolli gi nag mën naa am ci ñaari anam. benn mën naa dolli saw yiw ci yàkkalil la jamono ji nga xam ne ci ngay fàgg lu baax, ndax ku ne xam na ne doomu aadama bu occupé ci ay safaan waxtu bi mu waroon a def ci lu baax waxtu woowu day daal di wàññeeku. kon su fekkente ne muru a dox na sa digganteeg doo tabbi mukk ci ab safaan nga xam ne sa waxtu wépp yaa ngi ko labal ci fàggu aw yiw, kooku yokkal na la waxtu bi nga xam ne yaa ngi koy fàggu lu baax.
boroom xam-xam yi daañu ko misaale ci diggante ni muru'a di fàggule nit ki aw yiw nga xam ne nit ki bu fekkente ne dafa def ab safaan day nekk ab tomb bu nekk ci xolam saa bu jëfee aw yiw nag au lieu que yiw woowu sunu borom defal ko ci compte banque am waaye yiw wi dafay far safaan boobu yi nga xam ne defoon na ab tomb ci xolam aw yiw nag dafa gën a sakkan ab safaan ndax sunu borom man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaliha la wax soo jëfee benn bu baax sunu borom da koy ful bam doon fukk su dee nag benn safaan rek lay doon léegi nag su nit ki jëfee ab safaan mën naa am ci aw yiw loo xam ne mën naa far safaan ba mën naa jëfe ci aw yiw loo xam ne mën naa far dara ci safaan ba waaye mënta far lépp mel ne ku leb ay bor yu bari yàlla jox ko alal benn alal ji mën naa doon loo xam ne mën naa fay bor yi labal ko wala bu ko mënta labalit mën naa wàññi bor bi fay lenn li des fa noonu la aw yiw di def ab safaan benn mu effacé ko labal lépp wala mu effacé lenn des fa wala sax yiw wi lennam rek effacé safaan bi la des ci yiw wa sunu borom defal ko boroom ci ab kontam waaye bokk na ci it li muy jariñ ki ko làmboo mooy dafay ñoŋal ak gëm yàlla muru'a su nekkee ci nit ki day ñoŋal ak gëmam yàlla bokk yi ku ne xam na ni sax na ci mbooleem ahlu sunna wal jamaa ci ne gëm yàlla day dolleeku day wàññeeku day dolleeku kem ni nit ki di toppee yàlla waaye day wàññeeku kem ni nit ki di moye yàlla wal iyaasu billah muy loo xam ne lu ñu xam la assahaaba ridwanullahi alayhim ajmain ñu bari ci ñoom saxal dañ ko imaamu Shafii wax na ko lenn ci taabi'una yi wax na ko ba lenn ci mutaaxiruna yi saxal nañ loolu nga xam ne kon gëm yàlla day dolleeku ci ak topp yàlla waaye day wàññeeku ci ak mooy yàlla wal iyaasu billah gëm yàlla googi nag muru'a daf koy ñoŋalal nit ki ndax daf koy protéger dox diggam ak ab safaan ba ak ngëmam du wàññeeku benn yoon am na ci xukamaa yi ku ñuy wax alxakim dañ koo laaj ne ko waaw lan mooy muru'a dëgg-dëgg mu ne muru'a day dafa am fukki jikko yoo xam ne képp koo xam ne benn jikko ci nekkul ci yow mënuñoo saxal ne am nga muru'a daan ne laa muru'ata liman lam yakun fiihi alxilmu koo xam ne lewet nekkul ci moom kooku du borom muru'a koo xam ne kersa nekkul ci moom li ñu doon wax léegi kon al muru'a moo gën a yaatu kersa koo xam ne kersa nekkul ci moom nee na kooku du borom muru'a koo xam ne dëgguwul ci aw làmmiñam koo xam ne dëgguwul ci aw làmmiñam nga xam ne wax lu dul noona defu ko muy dara ngir aw làmmiñam tàmm na ko ba diisatul ci moom jamono bu nekk mën nay wax loo xam ne wóor na ko ne lii muy wax demewul nii waaye du dara ci moom nee na kooku mënuñu ko saxalal muru'a koo xam ne it bàyyiwul jëw maanaam koo xam ne day jëw fu mu toll mi ngi ci deri doomu aadama yi ak jëw ak li ci sunu borom wax ak nam ko nuroo rek ci alquran ak lekk méddum doomu aadama nee na koo xam ne nag defu ko muy dara jamono bu nekk mën naa toog nekk ci deri nit ñi nee na kooku mënuñoo jàpp ne muru'a ci moom koo xam ne jikko ju rafet nekkul ci moom mënuñ koo saxalal muru'a koo xam ne it du jéggale su amee kàttanuk fayu nee na kooku mënuñ ko saxalal al muru'a koo xam ne it li yàlla def ci moom ci maaruuf ci njekk ci lu baax nanguwu ko tisaare ci jaami yàlla yi nee na kooku mënuñ ko saxalal al muru'a naka noonu koo xam ne du saxal maanaam respecté wul rendez-vous ku respecté wul rendez-vous
nee na kooku mënuñ ko saxalal murua. kon ndeke jikko yi nga xam ne waa bokk na ca koo xam ne it ñi koy tooñ jamono bu nekk lim am daf leen koy jox ngir jëm yàlla, nee na kooku mooy ki amee murua waaye ki ko dul def mënuñ ko saxalal murua. waaye koo xam ne it du jëf mukk ci suuf loo xam ne bu fesee mu am ca kersa, nee na kooku mooy ki am dëggi murua. waaye ki nga xam ne safaan bala dafay jëf ci suuf loo xam ne bu fesee ci kaw mu dee ak kersa, nee na kooku mënuñ ko saxalal murua. da ngay gis ne mbooleem xeeti jikko yi nga xam ne jamono daf koo soxla ñu di ko tagge nit ci ak mat, di ko tagge nit ci ak nite, di ko tagge nit ci ak dëggu, di ko tagge nit ci rafet jikko, di ko tagge nit ci rafet aw doxaliin ca na muy jëflanteeg ña mu jiite, di ko tagge nit ci rafet nu muy jëflanteeg ak njabootam, yooyu yëpp boo ko dajalee day tabbiwaat ci biir al murua. kon murua mooy dëggi mbir mi. moom nag ay xeet la, ndax am na lu ñuy tudde al muruatu ma allahi. nit ki dana am mbañum rus digganteem ak boroomam. mbañum rus sa diggante ak sa boroom nag mooy nga am kersa ci xéewal yi la yàlla defal, njekk li la yàlla defal, fexeel ba rikk bul ko fayee ak weddi wala jëf ab safaan wala ak bew. xéewal yi la yàlla defal na nga fexe ba jàkkaarle kook sant yàlla, na nga fexe ba jàkkaarle kook taqoog ndigali yàlla yi, waaye na nga fexe ba jàkkaarle ko ak wattandi ko tere yàlla yi, na nga fexe ba jàkkaarle ko ak ragal yàlla dëggi ragal ci say yëngatu, ci sag dal, ci sag wéet, ci sag wéttaliku, ba nga xam ne sunu boroom du la gis mukk ci li muy tere, waaye du la nemmee ko ci ay ndigalam it lu del ne fekk na la nga di ca góorgóorlu sa kem kàttan. loolu mooy almuruatu ma allahi subhanahu wa taala. kenn ku nekk war naa natt boppam ci digganteem ak boroomam ba xam amee na murua ci digganteem ak moom wala déet. am na almuruatu ma an nafs. nit ki kenn ku nekk mbañum rus digganteem ak jëmmi boppam. mbañum rus sa digganteeg sa bopp loolu daf lay yan foo tollu di rafetal, foo tollu di wattandiku lépp luy ñaawal sa jëmm, waaye doon ku xër nag ci sellal sa bakkan, sellal sa jëmm, ba nga xam ne jamono bu nekk doo taxaw ci lu dul taxawaayu yiw, jamono bu nekk ci ak defaru, ci njekk, ci mbaax ak ku kawe di jéem a yëg ca daraja yu kawe ya. jamono bu nekk ci loolu lañ lay séen. jamono bu nekk it da ngay mën a assumer say responsabilités, nga xam ne sa jëmmu mën nañu sa bakkan mooy doon laabiirekat bi la gën a jege, waaye sa bakkan mooy doon waarekat bi la gën a jege, moo lay laabiire, moo lay waar jamono bu nekk, di la wattandiku loolu lépp luy jural nit ki ak suufe. loolu mooy almuruatu ma an nafs. kenn ku nekk war na di ko nafar digganteem ak boppam ba xam ndax bakkanam mi ngi koy pousser ci sellal boppam ak moytandiku ak suufe, ak di ko xëcc ci di ko jëme ci ak kawe, ak di ko xëcc ci di ko yen muy assumer ay responsabilités. waaye am na it almuruatu ma al xalq. mbañum rus sa digganteeg mbindeefi yàlla yi. loolu wax nañ ni mooy nga matal àq ji dox sa digganteeg ñoom, ànd ak li ñuy wuute ay wàccuwaay. kon xam na ne nit ñi la yonente bi alayhi salaatu salaam waxoon ne anzilu naasa manazilahum, wàcce leen nit ñi seeni wàccuwaay. nit ñi dañoo wuute ay wàccuwaay, waaye kenn ku nekk nag nga matal àqam, taxaw ci fajal ko aajoom sa kem kàttan, boole koog li ñu tudde bashashatul wajh, mooy jamono ju nekk ngay wane belli xar kanam, boole koog saw làmmiñ du génne mukk ab safaan, di ànd ak ñoom ci yaatu benn, waaye di ànd ak ñoom ci xol bu sell, di nongu seenug laabiire. li ñu lay laabiire ñoom nit ñi nga di ko nongu, waaye di leen jéggal seeni rëcc-rëcc, waaye di leen suturaal seeni awra, waaye di muñ seeni njuumte. tayit li nga bëggal sa bopp nga di leen ko bëggal, li nga bañal sa bopp nga di leen ko bañal. loolu ci tënk mooy al muruatu ma al xalq. nit ki mbañum rus mi mu war a am digganteem ak
mbindeef yàlla yi. am na lu ñuy tuddee muru'atul lisaan, mbañum rus ci làmmiñ. loolu dañuy wax ne mooy xalaawatuhu wa tiibuhu wa liinuhu. saw làmmiñ mbañum rusam mooy na nekk làmmiñ wu neex, làmmiñ wu teey, làmmiñ wu nooy, nga xam ne la cay génn mooy kàddu ya na nekk kàddu yu neex, na nekk kàddu yu teey, na nekk yi kàddu yu nooy. muru'atul xuluq bu dee mbañum rus ci jikko mooy na nekk jikko ju yaatu te tàlli, te yaatu googu ak tàlli googu na yemale soppe bi ak noon bi. yaatu jikko ji na nga ci yemale soppe bi ak noon gi, tàlli jikko ji na nga ci yemale soppe bi ak noon bi. am na muru'atul maal, mbañum rus ci alal. mbañum rus ci alal dañuy wax ne mooy bazluhu fi lmawaqi al mahmuda shar'an wa aqlan wa urfan. mooy alal ji la yàlla jox nga di ko dépensé ci barab yoo xam ne boo ko fa dépensé sharia gërëmloo ko, xel mu sell rafetlu ko, aada gërëmloo ko. loolu mooy al muru'atu fil maal. alal ji la yàlla jox dee ko dépensé ci barab yoo xam ne boo ko fa dépensé sharia dana ko gërëmloo, xel mu sell dana ko rafetlu, aada dana ko rafetlu. waaye am na it muru'atul jaah, mbañum rus ci daraja. kooku mooy nga seet ñi ko aajowoo nga jox leen ko. daraja ji la yàlla jox saa bu nit aajowoo jëm ci jox ko ca lu tolloog lam aajowoo, li ñu tudde shafaa. koo xam ne da nga ko war a defal intervention, da nga ko war a tinu, da nga ko war a taxawu, te daraja ji yàlla la ko jox nga taxawu ko ci daraja jooju. am na muru'atul ihsaan. bu dee ci wàllu ihsaan, muru'am mooy taajiluhu wa taysiruhu wa adamu ru'yatihi wa tarkul minnati bi. lu baax muy njëkk lay muru'am mooy nga gaawe ko, te boo ko gaawee it nga jàpp ndal ko te bañ koo gis mu yàq sa jëf wala nga di ca bàkku, da nga koy def ba noppi fàtte ko. loolu moom la ñuy tuddee muru'atul bazli wal ataa'i, mbañum rus mi nga xam ne loo war a joxe la. mbañum rus dañ ko séddale ñaari xaaj. da ci am loo xam ne da nga koo war a joxe, da nga ko war a fournir mu dem ci nit ñi. am loo xam ne nag day lu ne ci yow loo xam ne dañ cee war a fegu bàyyi ko bañ koo def. loola moom la ñuy tuddee muru'atu tark. muru'atu tark mooy ba ci jiitu mooy tarkul xisaam, bàyyi xuloo, bàyyi yeddante, bàyyi werante, bàyyi maanaam doon ko sàggan ci ayibi nit ñi, maanaam bañ am soxla ci ayibi nit ñi. loolu mooy muru'atu tark. kon mel na ni muru'a bari na loolu ay taarifaat. indi nañ ci waxi borom xam-xam yi, dem nañ ci alquran, ñëw nañ ci sunna. soo dee xool kon day mel ne li muy bari bari ay taarifaat, mën nañoo wax ne sunu jubluwaay fii ci muru'a mooy al wuquuf bi janibi al mazlum wa nusratu daif wa musaadatu al muxtaaj. mooy bi ci ëpp solo. ki nga xam ne dañ koo tooñ nga taxaw ci wetam dimbali ko ba àqam dellu si. ki nga xam ne dafa néew doole nga dimbali ko ba mu am kàttan. ki nga xam ne dafa aajowoo it nga dimbali ko ca la nga xam ne moom la aajowoo jëm ci. loolu moo ñu tàbbal ci muru'atu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam muru am mi ngi gënoon a fésé ci loolu. ni ma waxe woon ne yonente bi alayhi salatu wasalaam sunu borom waxtu bu koy jox mbir ngir mu indil ñu ko da koy waajal tàggat ko ba loola nekk ci moom lu naturel, nekk natiiram mu da koy yónni nag ngir mu indil ñu loolu.
moo tax muru'a nature la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melo la woo xam ne dafa mel ne suñu borom daf ko mooñaale ak moom. buñ xoolee alfatratu daawa al makkiya jamono bi nga xam ne mi ngi Makka di woote muy fukki at ak ñett yi nga xam ne moom la nekk Makka te lépp muy woote ci tawxiid diggante boobu gis nañ ne li ñuy tuddee al muru'a yonente bi alayhi salatu wasalaam feeñal na ca loo xam ne doy na sëkk ay modèle bokk na ca loola am na bis boo xam ne dafa am benn arabi bu bàyyi ko ci bitti Makka ñëw Makka indi giléem goo xam ne daf koy jaay bi mu dikkee Abu Jahlin daal di koy jënd mu doon bor ci aw loosam mu lànk bañ a fay waa ji téye rek àqam waa ji ñëw ci waa Quraysh fekk leen ñu dajaloo toog ci wetu Kaaba gi fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi beru nale ci benn côté ci Kaaba gi waa ji daal di nuyu waa Quraysh ne leen waaw ana gan góor ci yéen li ñu waxoon ne muru'a mooy tax góor doon góor li ñu tuddee kamaalu rujuliya waa ji ne ana gan góor ci yéen moo ma mën a dimbali ci Abul Hakam ibn Hisham ba mu jox ma sama àq ji mu téye ñu daal di koy joxoñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ah kay am na ku ko man de mu ne leen kum doon ñu joxoñ ko yonente bi ne ko kee day boo demee ca moom dana la dimbali ci sa àq jooju fekk booba ñoom dañoo jubloo reetaan waa ji ngir jàpp ne àq ji muy laaj du ci jot ngir dooley Abu Jahlin akuk mën a tooñam waaye jubloo reetaan yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir xam ne ni Abu Jahlin mooy ki gën a tar ak noonoo ci waa Quraysh ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko boo demee ca kee daal dana la jox sa àq jooju waa ji daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko yaa abdallah yow jaamu yàlla bi man dey ab doxandéem la ibnu sabil la Abul Hakam ibn Hisham nag dafa téye sama àq ma ñëw ca ñële ma ñëw ca groupe bële doon leen wax ne kan ci yéen gan góor ci yéen moo ma mën a dimbali ci sama àq jooju ba ma jotaat ci ñu daal di ma lay tegtal ma bëgg nag nga dimbali ma ci sama àq jooju ba Abul Hakam ibn Hisham delloo ma ko soo ko defee day maa ngi lay ñaanal yërmande yàlla yonente bi alayhi salaatu salaam daal di jub ne ko doxal ñu dem ñoom ñaar ñu daal di ànd jëm kër Abu Jahlin bi ko waa Quraysh séenee daal di yebal kenn ku toogoon ci jataay bi ne ko jugal topp leen nga xool ba xam looy xew bu ñu àggee waa ji daal di leen di topp biñ dikkee ba ak si kër Abu Jahlin yonente bi alayhi salaatu salaam daal di fëgg buntu bi Abu Jahlin ne kokkan la yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Muhammad faxruj ilayya ne ko man la Muhammad kaay fii Abu Jahlin daal di génn wax nañ ne xarkanam bi soppeeku mel ne lu fees dell ak njàqare yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko kii kat dafa wax ne da nga koo ameel àq joo téye ma bëgg nga delloo ko ko Abu Jahlin ne ko bala ngaa jóge fii nga taxaw ma delloo ko àqam daal di dugg ci biir génne li mu ko ameel ñëw jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax waa ji ne ko ilhaq bi sha'nika kon léegi man ngaa delluwaat ci sa yitte waaja daal di ñëwaat ci kuréelu Quraysh waa Quraysh ñi nga xam ne ci ñoom la jaaroon ne leen ah kee ngeen ma booleeloon day jazahullahu xayran faqad wallahi axasa li xaqi aq ji ma Abu Jahlin ameeloon day jël na ko ba delloo na ma ko waa Quraysh loolu mënta dugg seen bopp ngir la taxoon ñu di ko ca yebal du woon ngir mu dimbali ko waaye istihza dañ doon yëjju waa ji di yëjju yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak it rek jàpp ne bu yonente bi demee ci Abu Jahlin leneen dana ko ca fekk waaja njabaloon daal di ñëw ci ñoom ñu ne ko waaw yow moom ana lu xew mu tàmbali leen a nettali mbir mi ni mu demee far Abu Jahlin ne jaas ñu daal di koy tàmbalee nag móolu ne ko cim
yow day giñ nañ ci yàlla ni mësuñoo gis lu mel ni li nga def tey. Abu Jahl ne leen yéen kay laa war a wax way hakum ay goree yéen da ngeen a xamul rek ne leen maa ngi giñ ci yàlla ni day bi mu fëggee buntu kër gi bi ma déggee kàddoom sama jëmm dafa fees dell ak tiitaange. naka ma génn maa ngi seen kooyul giléem ci kaw bopp bi, kooyul giléem loo xam ne mësumaa gis boppub giléem bu tol noonu, mësumaa gis it selli giléem yu tol noonu, bañu giléem yu tol noonu. te wallahi giñ naa ci yàlla ni law abaytu la akala nii, su ma lànkoon rek giléem nga lekk ma. loolu kamaalu rujuliya giñ doon wax ne muru'a mooy tax góor mat góor, yonente bi alayhi salatu wasalaam ci fatratu daawa al makkiya feeñal na ko ci xew-xew boobu yi. yemul ci loolu, feeñal na yeneen ak yeneen ci jikko ju sell ji, mu dugal ci ñu bari ci biir lislaam. amoon na soxna soo xam ne ma nga dëkk ca bitib Makka, ñëw di jënd si ay bagage ci marché bi mu ko jëndee ba noppi amul ku ko yanul, même nangu naa fay, waaye gisul ko nangoo yanul li mu bëgg a yóbbu ngir mu fay ko. te fa mu jëm xaw naa sori ak moom, te moom attunu ko. yonente bi alayhi salaatu salaam daal di yem ci moom, laaj ko luy aajoom mu wax ko ko. yonente bi daal di ne sacc ci bagage yi yanul ko. ñu ànd di dox ba àgg fa mu jëm, mu yennil ko ay bagaasam. soxna si ne ko, sama doom, li ma lay laabiire da nga xam ne mën naa la koo jox nga jàppe ko ak pay, mooy boo delloo foofe ca Makka am na ku fa nekk di woote, mi ngi tudd Muhammad, nee na yàllaa ko yónni, waaye boo demee bul bokk ci ñi koy gëm ndax yàlla yónni wu ko. waaye yonente bi alayhi salaatu salaam ci mbañum rusam ak jikkoom ju sell mu daal di wax soxna si ne ko, waaw su fekkoonte ne man maay Muhammad moom yi ngay wax nag. soxna si ne ko, yow mi yaay Muhammad? mu ne ko, maay Muhammad. soxna si daal di tàllal ñaari loxoom daal di jaayante tabbi ci lislaam ngir jikko ju rafet jooju, taxawaay bi ko yonente bi alayhi salaatu salaam taxaw. loolu dal na ko it ci barab boo xam ne bi mu yabalee benn sariya ci Najd, jàpp nañ waa joo xam ne biñ ko indee ci jàkka ji la fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam. waaye bi yonente bi di wax ak moom di ko laaj, di laaj waa ji ay laaj, waa ji di feneti di wax yeneen yu bokkut ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. yonente bi daal di feeñal muru a ci digganteem ak moom, daal di ne booyal leen ko, bàyyi leen ko rek mu dem. muru a boobu mu wane daal di frappé waa ji fi saasa bi mu jàkkaarloog jikko yu sell yonente bi alayhi salaatu wasalaam wane, moom it mu daal di jaayante daal di tàbbi ci lislaam. ndekete nit dana bañ muru a tax mu nangu, nit dana sori muru a xëcc ko ba mu ñëw, waaye ay jikko la yoo xam ne day mat a xam te it jikko la yoo xam ne ni ñu ko jàngalee gën naa yaatu baat bi ni ñu koy tekkee rek, nga xam ne mbañum rus bu ñu ko waxee ñu bari kersa rek lañ koy jàppe. kersa rek daa bokk ci moom, waaye gën naa yaatu kersa. noonu ko yonente bi alayhi salaatu salaam doon wane ci am njàngaleem ci wàllu théorie ak ci wàllu pratique am, sahaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain noonu lañ ci doon royee yonente bi alayhi salaatu salaam ci seen lépp. ci jamono Umar ibn al-Khattab am na xissa bu am solo buñ ciy nettali, boo xam ne ñenn ñi dañ koy nettali wax ne daa xewoon ci jamonoom, waaye nekkul ci teewaayam. am na ñuy wax ne it ci teewaayu Umar ibn al-Khattab la amee woon, waaye wuute wuñ ci xew-xew bi moom. wuute gi rek mooy Omar moo leen doon atte ak atte wu leen woon, waaye wuute wuñ ci xew-xew bi. dafa amoon benn arabi yu boo xam ne dafa war ak gileemam di tukki ba sonn, jàdd ci benn tool di noppalu, naka mu soonu yeew gileem gi daal di far nelaw. gileem gi dugg ci biir tool bi, yàq ci tool bi lu baree bari. borom tool bi ñëw fekk gileem gi yàq lu baree bari, mu daal di rey gileem gi moom. bi borom gileem gi yeewoo fekk ne kat rey nañ gileemam, waaye mu xool tool bi gis na gileem gi yàq na ci tool bi lu baree bari, mu xam ne kon borom tool bi moo rey gileem gi. mu ñëw ci borom tool bi di wax ak moom, far xuloo dox seen diggante ba àggale leen ci xeex,
yàlla dogal borom giléem gi rey ma law xamuma ko de xamuma it fu mu dëkk waaye li ma doon bañ rek ñu ne ahlul muru'a ñooñ mbañum rus desatuñ ci kaw suuf moo tax ma garanti ko ci noonu rek ñu daldi seen waa ji muy daw di ñëw fi ñuy waxee ak Abu Dhar ba mu tontu leen ne leen bañ ñu ne muru'a gent na ci kaw suuf moo tax ma garanti waa ji kon loolu muru'a foofu boo ko fi dee kersa dana xaw a doy waar ndax bi muy garanti waa ji maanaam dimbali ko ak assumer ay responsabilités am ak wane taxawaayu lislaam la feeñal foofu ñu seen waa ji muy daw di ñëw bi waa ji ak seen nag ñu daal di amuk jaaxle lool ndax ñoom jàppoon nañ ni waa ji dem na te du dikk ñu laaj waa ji ne ko loola tax a dellu si te bu jàppandi woon ci yow lool nga rëcc musal sa bopp waa ji fekkewul bi Abu Zar di tontu gaañi ci ne leen hatta la yuqaala inna ahla almuru'ati qad wallaw fekkewu ko waaye biñ ko laajee moom daa wax ne hatta la yuqaala inna ashaaba alwafaa'i qad wallaw li ma tax a dellu si kat mooy bu ma toogoon dañuy wax ne matal kóllëre ñam nekkoon ci ñoom ñëpp dem nañ kenn desatu fi matal kóllëre gent na loolu rek laay sowe njaboot googu nag ñoom it ñaari jikko yu am solo yooyu yi nga xam ne Abu Zar sacrifié na boppam ngir bañ muru a gent arabiyu bi nangoo dellu siwaat sacrifié boppam ngir bañ alwafa u gent ñoom it nag loolu dal di tabbi ci seeni xol dugg leen ñoom it ñu ne ko kon nag ñu nit jéggal nañ la ci sunu baay boobu nga xam ne tuur nga dereetam te ñu doon waaj a fayu ci yow ngir lan hatta la yuqaala inna ahla al afwi qad wallaw ngir bañ rek ñu wax ne ñooñ njéggal gent nañ kuy jéggale amatul ci kaw suuf nga gis ne kon xew-xewa ngoog boo xam ne al muru'atu al wafaa'u al afu ñett yooyu benn bu ci nekk am na ko taxaw sauvé ko al afu am na ñu taxaw sauvé ko ba tax ñu jéggale dereeti seen baay boo xam ne tuur nañ ko loolu noonu la saxaaba yi doon royee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci muru'a seen ginnaaw taabi'uuna yi ñi ñëw seen ginnaaw ba ni mu agsee ci jamono yi sunu royteef bu màgg bii di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ku ne xam na ni sëriñ bi dafa feesoon dell ak lii ñu tudde al muru'a ci digganteem ak boroomam ci niñ ko waxee woon ci digganteem ak malaayika yi ci digganteem ak doomu aadama yi waaye ci digganteem ak boppam boo delloo ci téere bu am solo boobu yi nga xam ne téere bu wéet la ci fànn googu yi nga xam ne gis bu mel ne moom dana jafe lool di jàngale al adab da ngay gis ne lam ca jàngale doy na sëkk ab leçon doy na sëkk ay jataay ñu di ko waxtaane ci lu aju ci al muru'a muy nahju qadaa il xaaj fi ma min al aadaabi ilayhi al muridu yaxtaaj li yonente bi alayhi salatu wasalaam doon indi ci jikko muy axlaaq doon ko indi ci al aadaab muy teggiin moo fees dellu téere boobu day wax ci biir naan li ci nekk ci ay jikko yu rafet li ci nekk ci ay teggiin nee na ku lu baax ñor doo yuqat mukk ci di nafar téere boobu tàmbulee ko nag ci ndaw li ci boppam muru am ay jikkoom ay teggiinam digganteem ak doomu aadama yi indi ci bayit bu am solo tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir loolu dafa walaabal ci ñëpp képp ku mën a doon rek jikko yi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salatu salaam doon indi ak teggiin yu sell ya ndekete yoon wa dëgg mooy képp ku la féete ndaw nga yërëm ko képp ku la féete mag nga wekk ko
wa jaalu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi stawa képp koo xam ne nag sab nawle la sa moroom la nga def ko ni sa bopp. loolu mooy dëggi-dëggi al adab. mu mel ne saa bu nit ki nekkee ci lu dàqonteeg loolu rek saa boo xamee ne sa yërmande ci ñi nga mag des na, sa worma ci ñi la mag des na, ñi tolloog yow la nga yéene sa bopp bokkut ak la nga leen yéene, la nga bañal sa bopp bokkut ak la nga leen bañal, su boobaa loolu mooy lu wuuteeg al murua. am na foo xam ne sax sëriñ bi da cey wax ne na ngay àndanteeg nit ñi, te murua bokk na ci husnul muashara ci niñ ko taarife. na ngay àndanteeg nit ñi ci ni nga bëgg ñu ànd ko ak yow, nga xam ne kon jamono bu nekk nit ñi li ngay natt mu jëm ci ñoom muy ay wax muy ay jëf na nga koy natt ci sa bopp ba noppi mu doog a jëm ci ñoom. saa boo yëkkatee kàddu jëmale ci doomu aadama ak doomu aadama bu mu mën a doon, na nga xool kàddu ga bu baax ba gis ne kàddu gii kat moom bu ko yëkkati woon jëme ko ci man du ma metti, nga doo ko yëkkati jëme ko ci moom. loolu mooy tegtale ne kon li nga bëggal sa bopp nga ko bëggal. waaye saa boo yëkkatee kàddu gis ne kàddu gii kat su ko yëkkatee jëme ko ci man dana ma metti, su boobaa bañal ko kàddu googu. loolu mooy li nga bañal sa bopp, bañal ko ko. naka noonu it bu dee jëf, boo yëkkati jëf jëme ko ci nit na nga xool jëf je ba gis ne bu ko jëfoon jëme ko ci yow du la metti. soo gisee ne bu ko jëfee jëme ko ci yow mu metti la, nga bañ koo jëf jëme ko ci moom. loolu mooy wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. jikko yooyu yi nga xam ne nag moom la dajale ci téeréem bu sell bu am solo boobu, jàngale ci teggiin, jàngale ci jikko yu am solo yi, jàngale ci murua, day wax ay safaan yoo xam ne nee na képp kum nekk ci moom na nga xam ne loolu ak réer la, loolu ak ndof la, waaye loolu xillatul murua la al muazzama. gis nga wàccuwaay bi mu jox murua moom sëriñ bi, xillatul murua al muazzama, wane ne murua moom kuñ màggal la. daal di ca teg ne is hiya uxtu diini haysu fuqidat laa yujadu diinu kama anhum zabat. nee na murua mooy mbokkum diine, ku ko ñàkk rek daray diine desatul ci yow. kon taarifoo bu mel ne sax moo gën a yaatu. al muruatu uxtu diin haysu fuqidat diin. bu murua demee rek diine dem. kon murua mënta ñàkk. bu diine nekkee murua nekk, waaye bu murua nekkul diine du nekk. loolu téere la bu yaatu boo xam ne mooy nahju qada alxaaj fi ma min al aadabi ilayhi al muridu yaxtaaj. képp ku ko nafar ku ca delluwaat da nga gis ne sëriñ bi jàngale na ca loolu mën nga koo bañ a fekkaat, wala mën nga koo bañ a gaaw a fekkaat ci beneen téere ci lu aju ci al axlaaq, lu aju ci al aadaab, lu aju ci al aadaat, lu aju ci al ahkaam. loolu nag waxoon nañ ni murua maanaam dafay yaatu yaatu goo xam ne dafa ëmb yooyu yëpp. bu dee moom ci jëmmi boppam ku ne xam na ni ku amoon kersa digganteem ak boroomam la. bari na sax barab yoo xam ne da koy tuddal boppam di wax loolu, di wax ne am naa kersa sama digganteeg sama borom. benn mu doon ay xew-xew yu xew yàlla wax ca ak moom, wala mu ñàkk doon xew-xew yu xew, waaye moom sëriñ bi day waxal boppam ne am naa ci lool kersa sama digganteeg sama borom. ku amoon kersa digganteem ak malaayika yi la, te waxoon nañ ne ni murua day protéger nit ki ba du nekk ci lu xeebu ci malaayika yi. sëriñ bi amoon na kersa digganteem ak ñoom. waaye ku amoon kersa digganteem ak doomu aadama yi la, waaye ku amoon kersa digganteem ak boppam la. xoolal bu baax digganteem ak boroomam kàddu gu am solo gii mu ci waxoon, te jamono ba mu koy wax doon jamono boo xam ne bu dutoon ak kersa googu, bu doon nit koo xam ne adduna rek moo ko yitteel, lañ ko doon doyee lépp lu mu bëgg ci adduna mënees na ko defal. waaye ku ne xam na ne bi fi sëriñ Mamour Anta Sali jógee, bi sëriñ bi attee loolu mu atte woon ci xareb Samba Sadio ba, ci dongam boobu nga xam ne dafa ñëwoon jébbalu ci moom di Ibrahima Koddu Jóob, bi Lat Joor jotee ci loolu sëriñ bi atte te mu dàqonteeg lañ fatwa woon ci fatwa suñ Xaadima Jaxate Kala ba, dañoo tàmbali di woolu sëriñ bi di ko bind ay leetar. su leetar ñëwee sëriñ bi bind leetar tontu leen,
bu ndaw ñëwee mu wax ndaw la tontu leen ñu di ko woolu sëriñ bi di gàntal waaye fa mujj ak ñoom mooy am na ci yoon woo xam ne daa wax ndaw li ne ko boo demee neel dammeel bi neel Lat Joor ne ko astahyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah rus naa malaaka yi ne ma jàkk sama ndëggu yii yanu sama jëmm ji ma jëm ci ku ñuy tudde buur ku dul yàlla nee ko loolu rus naa ko loolu mawqif bu ama am solo la kersa googu digganteem ak malaayika yi maanaam malaayika yi képp la wax ne rus na ñu gis jéegoom di jéggi jëm ci ku ñuy wooyee buur ku dul yàlla booba la wax ja jeex waaye loolu du yoon woowu rek am na yeneeni barab yoo xam ne sëriñ bi fii dafa am xew-xew boo xam ne bi mu nekkee ci tukkeem boobu sëriñ bi nettali na ko biñ ko dugalee ci gaal gi jëm ak moom ca alxaybatul bahriya nee na dafa am jëmm ju ko fekk ci biir gaal gi koo xam ne daf ko doon laabiire rek ne ko sëriñ bi am na kilifa gu yees goo xam ne mi ngi jóge ci réewi tubaabee di doog a ñëw fii ci sunu réew mi moom nag jaxasoo gu tëg nit ñu ñuul ñi soo ko bindoon leetar day xamal ko ne yow dañ laa tooñ dana la delloowaat ci sa kër nga delloowaat ci sa njaboot sëriñ bi nee na kooku dañul di ma laabiire ci loolu ba mujj ma fab sama xalima jël sama daa tàmbulee bind loolu yi nga xam ne moom lay sàkku ci man waaye nee na naka ma bind aw bind rek am waxante gu bàyyi ko ca xadratu rabbil bariyati muy ca péyib sunu borom ba daal di agsi ci man ne ma atarfau xaajataka ila maxluqin mislika duni ndax da ngay yëkkati sa aajo di ko jëme ci mbindeef mu mel ni yow bàyyi ma fi man yàlla sëriñ bi lu mu ca teg nee na fa mittu xawfan wa xayaan wa ma xawtu maa katabtu nee na ma daal di jekki-jekki rek mel ne ku faatu ngir tiitaange ci sama digganteeg sama boroom waaye ngir am gu ma am kersa ci sama digganteeg sama boroom la ma bindoon lépp ma daal di koy far kon moom kersaam digganteem ak boroomam daana ko tudd ci xew-xew yi am waaye nag daana am ci bu dara xewut am na sax foo xam ne waxuma la yàlla waaye malaayika yi rus gim leen rus da caa dolli def leen nag ay nawle malaayika yi nga xam ne moom sunu borom da leen a bind ci leer nga xam ne laa yaasuuna allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun du ñu lekk du ñu naan ak moom ci melo wiñ ko xamee mu jël ñooñu def leen ay royukaay ndax waxal na boppam ne bi mu nekkee ci biir tukki bi am na barab buñ ko mas a teg boo xam ne néeg bu rëy boo xam ne dañ fa la soldaar ya nekk mu mel ne kenn ci seen biir nee na ñoom ñi ngi naan sàngara ñi ngi tux ñi ngi fo lu ne ña nga ca nee na lor jooju ñu koy lor nag ci safaan yooyu ñuy jëfe nee na ma daal di xam ne mu kàllaf mu nekk sunu borom boole ne ko ñaari malaayika yi nga xam ne mooy raqib ak atid wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun nee na ma xam ne li may lor ci yu bon yi nga xam ne ñi ngi koy jëfe mi ngi lor ñaari malaayika yooyu te nag li fi ak malaayika yooyu ñi ngi muñ lor jooju yi nga xam ne mi ngi leen di lor man war na maa mën a muñ lor jooju te ginnaaw ñoom jàmbatuñ kon bu ma jàmbat nga xam ne diirub li mu nekk ci barab boobu lañ koy lor ci muy teg bët ci ab safaan wala ñu koy taqal ab safaan wala ñuy jëf ab safaan ci kanamam loolu lépp mu ngi koy muñee malaayika yi nga xam ne yàlla leen sellal bind leen ci leer nga xam ne sàbbaal yàlla ak sellal sàbbaal ga moo wuutu ci ñoom lekk ak naan sunu borom waxal boppam ne laa yaasuuna allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun te ñi ngi muñ lor jooju yi ngir jëmmi yàlla moom mu def ñoo ñi am na leen mi ngi koy muñ ngir jëmmi yàlla
kon wanewul foofu lenn luy xeebu ci kanam malaayika yi waaye wanewul foofu lenn luy tegtale ak xeebu ci kanam jullit ñi loolu nag mooy dëgg-dëgg almuruatu coocu la nekk yar ci ak njabootam doomi boppam yi mag ñi àndoon ak moom ñépp mu yar leen ci al murua nga xam ne koo ci seen mbañum rus la koo ci seen mbañum rus la ci ni ñuy firee baat bi bu ñu dellu seen nag ci fi nga xam ne fi la ñu bëgg a tënke sunu kàddu dafa am xew-xew boo xam ne dafa xewoon ci benn waay boo xam ne dafa tolloon ci sukuraat saxaaba yi teewe ak faatoom mu am baat yu mu doon répété yu wuute bañ ko laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam baat bu nekk mu tekkil leen la ko sabab loolu lépp delluwaat ci almuru am yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tax kenn ku nekk war a def yitteem ci fexe làmboo jikko yooyu saxaaba yi dañoo toog am waaju toll ci xaybuuba di xar-xarle ba yàgg mu daal di mel ne ku ximmuliku ñu dégg mu naan laytahu kaana jadidan laytahu kaana jadidan di ko baamtu ba yàgg mu mel ne ku delluwaat ci am xamam bi mu ximmulikoo ñu déggaat muy wax ne laytahu kaana baidan laytahu kaana baidan ba yàgg mu ximmuliku ñu déggaat ginnaaw bi mu xamaatee ba ximmuliku ñu déggaat muy wax ne laytahu kaana kaamilan laytahu kaana kaamilan naka mu mujje baat yooyu rek ak ruuxam daal di rot saxaaba yi ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalaam daal di ko koy leeral ne ko li ñu bëgg a xam nag mooy baat yooyu mu doon répété laytahu kaana jadidan lu mu wundu laytahu kaana baidan lu mu wundu laytahu kaana kaamilan lan moo sabab baat yooyu yonente bi alayhi salatu wasalaam ne leen moom day dafa am bis muy tukki sol mbub mu yees taq fab mbub mu xaw a màggat teg ko ci kaw bi muy dox ba àgg ci barab romb fa faqiir boo xam ne ma ngay jàmbat ab sedd amul lu mu ko fegee mu summi mbub mi mu soloon ci kaw solal ko faqiir boobu bi mu tollee ci sukuraat nag malaayika yi dañ ko wan pale bu mag ne ko kër gi kat yaay boroom mu ne leen kër gi li ay amalin amiltu jën jëf laa jëf ba yàlla jox ma kër gi ñu ne ko am na bis nga romb faqiir boo xam ne ma ngay jàmbat ab sedd nga summi mbub moo soloon solal ko ko jëf ju sell joojee nga jëfoon moom la lay yàlla fayee kër gu mag yi nga seen pale bii ngay gis mu dal di wax ne waaw moo ne moom day mbub ma ma ko sololoon mbub mu màggat la sunu borom bindal ma ci tuyaaba ju toll nii kon su fekkonte ne mbub mu bees la naka la tuyaaba ji di toll ndekete làmmiñu daal di rot ci lisaanul xaalam mu tàmbali naan laytahu kaana jadidan aka neexoon kon muy mbub mu yees ndax tuyaaba ja mën a ëpp tuyaaba ji mu ne leen baat boobu muy wax ne laytahu kaana baidan dafa am bis muy tukki romb ab lafañ mu jëm ca jàkka ja mu daal di koy fab yóbbu ko ca jàkka ja doog àggale ay yitteem ñu ne ko jëf jooji nga xam ne bi mu tollee ci sukuraat nag malaayika yi wanaat ko beneen pale ne ko lii yaay boroom mu daal di leen laajat lu mu def ba yàlla jox ko ko li ay amalin amiltu ñu ne ko mas ngaa romb ab lafañ bu jëm ca jàkka ja nga fab ko yóbbu ko ca jàkka ja jëf ju yiw jooji nag ci la la yàlla bindale tuyaaba ju màgg ji ba jox la pale bii nga jàkkaar lool mu ne moom moo ne moom day diggante bu gàtt la diggante bi ma ko fab yóbbu ko ca jàkka ja kon su fekkonte ne diggante bu sori la naka la tuyaaba ja di toll ci pale bu mag bii nga xam ne moom la ma sunu borom fayee moo sababoon kaddu yooyu mu doon wax laytahu kaana baidan aka neexoon kon mu nekk sifa bu sori mu ne wax gi mu doon wax ne laytahu kaana kaamilan dafa am bis muy tukki yor ñaari bong-bong benn bi di bu mat sëkk benn bi di ak genn wàll mu romb faqiir boo xam ne dafa aajowoo jëm ci mu sarax ko genn wàll ga daal di jàll
bi mu tollee ci sukuraat moom it bokk na ci li sababoon wax jooju malaayika yi dañ ko woon pale bu mag ne ko lii yaay boroom mu ne leen jan jëf la ma ko yàlla fayee ñu ne ko mas ngaa romb faqiir bu xiif nga yëkkati aw bong-bong jox ko mu dunde ko jëf ju màgg jooji moom la yàlla fayee ci pale bii mu ne moo ne genn wàll rekk la woon de nekkutoon bong-bong wu mat kon su fekkoon mu nekk bong-bong wu mat sëkk naka la tuyaaba ja di toll ginnaaw yàlla fay na ma ci pale bu toll nii mu ma fayee loola moo sabab laytahu kaana kaamilan ndekete kon laytahu kaana jadidan laytahu kaana baidan laytahu kaana kaamilan gi mu doon répété lenn lu ci nekk jëf la jum jëfoon joo xam ne ba ko ca suñu borom fayee lam ko ca fayee malaayika yi wan ko bi mu tollee ci sukuraat dafa xeeb jëf ja moo tax muy baamu baat yooyu aka neexoon muy lu yees ca mbub mu màggat mam sarxe aka neexoon muy lu sori ci distance bi nga xam ne ci la yenu lafañ boobu yóbbu ko ci jàkka ji aka neexoon muy lu mat ci bong-bong wooyu yi nga xam ne moom la sarxe ci bi ko doxandéem bi dogalee te fekk mu aaju woo jëm ci mu mel ne kon bokk yi loolu li ñu ciy dégg rek mooy kuy jëfati lu baax fexeel ba jëf jën a rafet te xam ne bu la sunu borom fayee da nga xeeb la nga defoon kuy joxeeti na nga seet la gën nga joxe ko lan tanaalu lbirra xatta tunfiqu mimma tuhibbun bu la sunu borom fayee jëf jën lu mu taaru woon rek da nga xeeb taar boobee bëggoon mu gën a taaru waaye naka noonu kuy joxe aw ñam na nga ko joxe ci anam ga gën a mat ndax bu la sunu borom fayee da nga xeeb loolee nga defoon kon mu mel ne loolu mënees na koo tënk ci tomb bii nga xam ne moom la ñu joxoon muy almurua yaatu na lool waaye xëy na buñ toppee waxtu wi danañu jatt te sunu mbokk mii nga xam ne moom lañ bokkal jataay bi maa ngi koy wax léegi ne ko dañ ko waroon a séddoo rek ci digg bi kenn ku nekk jël genn wàll ngir liñ xam ci moom ci xam-xam ci nangoo gëstu ci yittewoo xam-xam ci doon jàmbaar ak it ci mën a joxe lu nit ñi mën a jariñoo ci anam yu mel nii kon lii ñu ci tënk mu gudd mu gàtt li ñuy ñaan mooy sunu borom yàlla ñu ci bokk jariñ dina tëje lu ñu waroon a ubbee te mooy ñaan sunu borom ci jamono bii nga xam ne fi la ñu toll sunu borom wàcce mbasam ci kaw suuf mu daj kàppu adduna bi nga xam ne teqalewul diggante jullit ak yéefar ki topp ak ki weddi mbas la rek mu sunu borom wàcce ci kaw suuf loolu ñi ngi koy ñaan moom yàlla ci barke weeru koor wu tedd wi ñu nekk ci barke pàkk bu lab bii ñu toog ci barke soppeem bu tedd bii tëdd ci sunu wet mu yëkkati ko ci adduna bi di delluwaat ci noonu ñu ko sëriñ bi jàngale woon ca seytaane la ñu ca mën a musal mu leeraloon ñu ko mu leer naññi loola képp mooy li ñu mën a musal ci mbindeefum yàlla mii nga xam ne mooy tawat ji mu wàcce ci kaw suuf amul kattan gu mën a xataraayoo ba àgg fa mu bëgg a àgg ci lu dul ndigalul yàlla moom tawat jii amul kattanuk mën a xataraayu wala mu jaay doole kenn ba àgg ko fa mu ko bëgg a àgg ci lu dul ndigalul yàlla kon góob gi muy góob doomu aadama yi ci kaw suuf nga xam ne lu ëpp ñaar téeméeri junni ak nangam ci ay nit góob na leen ña nga barsàq loolu buñ jàpp ne dooleem la wala kattanam la waaye coobare yàlla képp la coobare yàlla googi nag sëriñ bi daa waxoon ne seytaane bu dawee jëm si ci yow soo ko bëggee wàññeel sa bopp mi ngi mel ne xaj buñ la xiirtal gis nga xaj buñ la xiirtal soo ko bëggee dàqal sa bopp say dàll mën na caa daggee mën nga caa fëndee mën nga caa sonne te it mën naa dal ci sa kaw am la mbëgg waaye boo waxee ak borom xaj bi rek su wàññee xaj bi wàññeeku nga am jàmm ne kon seytaane bu xiirtaloo ci sa kaw da ngay wax ak yàlla mi nga xam ne moo ko bind bu yàlla waxee ak moom seytaane musal la ci ndax sunu borom nee woon na ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam ñi nga xam ne sama jaam yi bopp lañ mayuma la ci ñoom benn pouvoir mënoo ci ñoom dara naka noonu tawat ji it nag nañ bàyyi xel ne yàlla mi ko bind bu ñu delloo ci moom yëkkati loxoy toroxlu ñaan ko sunu borom mën na koo delloowaat fu mu jóge woon kon ñi ngi ñaan yàlla ci loxoy toroxlu di ko ñaan ci kàddu umma islamiye bépp tawat jii nga xam ne da ko wàcce ci kaw suuf te mu laal secteur yépp rawatina diine ji yàlla na ko fi yàlla jële
yal na ko yàlla naax saayal. ñi ci faatu te di ay jullit yal na yàlla tabbal leen àjjana. ñi mu dal yal na leen yàlla yëkkati. ñi mu dalagut yal na leen ci dégg doy. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Cheikhouna waxtaan wi am na solo goo xam ne dana jafe lool ñu tegaat ci yeneen kàddu. kawe na tey jotale nga mboolem li nga xam ne sàkkoo nañ ko ci yow ci thème bii nii ca gën gaa rafetil jotalin. ñoo ngi lay sant bu baax ci turu daaira muxaddamatul xidma di la ñaanalit waaru yi nga nekk muy waaru xam-xam wi nga suñ borom dëgëral la bu baax a baax a baax ba nga daje ceeg ngërëm lu kawe sa njort ngërëmal sëriñ bi. waxtaan wi kawe na am na solo nam daa amee solo ca ya nga daa def bañ di la ci taamuwaat nii. noo ngi lay ñaanal suñ borom mu fay la ngën gi fay. waxtaan wi moom dana jafe lool ñu sof ci waaye dañuy dëgëral rek li nga xam ne moom la wax. ndax mbooleem jawaani bi yi nga xam ne moom lañ mën a wax ci thème bii sëriñ bi ñëw na ci fu ne tudd na fa. tàmbalee ci turu thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane muy mbañum rus mu leeral mooy lan. leeral gi am na solo lool ndeke mbañum rus daal mënuñoo wax ne benn sifa la benn melo waaye ay xeeti melo yu bari la yoo xam ne nii bu dajee ci nit ki rek ñu ne mbañum rus mi ngi ci moom. te it mën naa séddalikoo ci ay cëram wala ci ay jikkoom mu doon jikko joo xam ne nii ju fi yàgg la ju fi jiitu lislaam la ju fi jiitu yonente bi alayhi salaatu wasalaam la sax. loolu feeñ na ci biir waxtaan wi àgg na ci sax ba ne mooy balluwaayu lu baax maanaam mbañum rus ci boppam mooy balluwaayu mboolem jikko yu baax yi mboolem yi nga xam ne nii mooy rafet yi. xam naa loolu it day dëppoo ak la kilifa ga waxoon rek ne mbañum rus daal mooy nga bañ a def loo xam ne nii su fesee da nga ci am kersa. mbañum rus mooy bépp jëf joo xam ne nii rek soo ko jëfee su fesee wala bu ko nit ñi yëgee da nga ci am kersa. loolu dàqonte na ak mbañum rus. ñëw na ci waxtaan yi juróomi tomb yi nga xam ne moom la ko séddalee muy leeral lan moo di mbañum rus ak mbañum rus ci Qur'an ci sunna ak mbañum rus ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ba ci Maulana Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee ci alquran it ci tënk comme mbañum rus moom mooy jikko ju rafet ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi kon day mel ne ay jikko yu rafet ak i rafet amoon na fi waaye moom daa ñëw mottali ba mat dara du ñëwaat loo xam ne ni lu manqué la lu ñëw rek day ñëw di sofuwaat ci la fa nekkoon wala muy doon loo xam ne day yeesal lu màggatoon lu fi nekkoon. looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir mottali jikko yu rafet yi bi mu waxee borom xam-xam bu mag boobu ñu woowee Sufyaan ibnu Uyayna yaakaar naa ñiy jàng xadis xam nañ ko bu baax a baax ñu ne ko yow de téere bi yàlla bi fu ci nekk rek génne nga fa maanaam melawu rek génne nga ko ci alxuraan dafa mel ne daal da ngaa gën a dëggalaat li yàlla suñu borom waxoon ne téere bi bàyyiwu ci dara luñ la wax rek nga coqati ci biir alxuraan ji ne mi ngi nii. léegi nag dafa am jikko joo xam ne nii ba tey gisaguñ ku ko génne ci alxuraan dëgg la baatu mbañum rus waddut ci alxuraan baatu muru mën nañ ne waddut ci alxuraan waaye maanaa bi wadd na ci biir alxuraan moo tax Sufyaan ibnu Uyayna radiyallahu anhu ne ko daal koy jàngal aaya boobu nekk ci suratul A'raaf xusil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jaahiliin mooy bi borom bi subhaanahu wa taala digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko del baale del digle it lu baax te it ngay wan ginnaaw ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla wala dañoo réer baale googu dafa mel ne mbañum rus kon dëgg ay xeeti jikko yu baree bari baale ci mbañum rus la bokk maanaam mën a fayu ca fayuwoo ci mbañum rus la bokk moo tax bi muy ñëw ci mbañum rus ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee wanewaale ay mawaqif yu baree bari yoo xam ne nii xeeti baale la wala toléré wala jéggale ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk na ca bi nga xamee ne Jibril feeñu na ko ca melow nga xam ne moom la ko yàlla binde muy melow raglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mel ne loo xam ne nii sibru da koo dugg mu mel ne kuy xëm ba nga xamee ne soxnaam su mat soosee di sayyidatuna Xadija ñëw na da koo taxawal waat ne ko waat naa ne yàlla du la rusloo ndax mboolem xeeti jikko yu rafet yi mi ngi ci yow da ngay jokku mbokk yow da ngay wax lu baax da ngay dox ci lu baax xëmma lu la dal ak lu mën a doon waaye fii la yem loolu mooy mbañum rus dëgg-dëgg
mbañum rus it fi mu gën a fese wala bokk na ci fi nga xam ne gën na fa fese ci jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ca keroog fatxu Makka bi nga xamee ne dem na ñu génne ko makkatal mukarrama gi nga xam ne fa la yaroo màgge fa mën nañ ne fa la ganee jamono moo ki saxaabaam yu ëpp ci saxaaba yi ñu génne fa gàddaay dem madinatul munawwara bi leen yàlla mayee doole ju mat ak kattan aku siiw ba nga xam ne ñëpp ragal nañ leen jaar na ci xare yu baree bari du mën a mboolem ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci kanamam ba mu dellusiwaatee Makka ba nga xamee ne ponkal yaak kilifa yi yëpp taxaw nañ sëgg kenn ku ci nekk yaa ngi fàttaliku lu ñaaw la nga ko waxoon wala lu ñaaw la nga ko defoon tam am kattanul fayu ñoom luñ ko wax lu mu leen wax lu ngeen yaakaar ne tey moom laay def dañ ne ko yow de ku am mbañum rus nga lu baax dong ngay def xayran doomi ku baax nga doomi ku baax nga lu baax rek ngay def ca la leen waxee ne leen dem leen yéen ñëpp jéggal nañ leen foofa mbañum rus dafa feeñ bu baax a baax muy baale googu nga xam ne moo feeñ ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon ci mbañum rus ay jikko yu bari la yoo xam ne nii mën naa séddaliku ci yu bari xam naa ci gàttal ca bokk na ci li gën a am solo ci waxtaan wi mooy tomb bi nga xam ne moom la tëjee muy mbañum rus ci sëriñ bi maanaam wala ci njàngaleem sëriñ bi moom daa mel ne dafa ñëwoon di jàngale lan mooy mbañum rus ba loolu sax dafa def ay jeexit bu baax a baax ci murid boo gis rek day am mbañum rus ci ni ñuy waxe mbañum rus ci ni ñuy soloo mbañum rus sax ci ni ñuy tooge mbañum rus ci ni ñuy doxalee ci xeet yépp loolu man bi ma digloo waxtaan yi bu baax a baax damaa digg ne daal mbañum rus daal mooy jikko joo xam ne boo ko defee danañ la ca fay waaye boo ko defutit mën nga caa bañ a am benn ngaañ waaw waaye nag sa mbañum rus tax nga bañ caa jaar loolu moo di mbañum rus bokk na ci murid yi ràññeeku nañ ci lool ci wàllu waxin am na xeeti waxin yu ñuy wax yoo xam ne nii mbañum rus moo tax duñ jaar ci digg ba waaye dañ koy mel ne lu koy wutal ay dàkkantal yi gën a rafet loo ci gis rek mboolem lu ñuy def ca kër ya wala ca bit dañuy xool baat ya gën a kawe ñu di ko wutale loola di ko suturaale loolu ci mbañum rus la bokk ci wàllu waxin mbañum rus ci wàllu solin am na xeeti sol yoo xam ne dara aayu ci dara nekku ci waaye seen mbañum rus moo tax jombale nañ koo soloo ñoom loolu lépp day doon ay jeexit yoo xam ne nii yu ñu sëriñ bi jàngal ci wàllu xeetu mbañum rus kon day mel ne jëmmi sëriñ bi ci mbañum rus moom li ci mat a wax na ko waaye li ci gën a am solo nga xam ne mbañum rus moomu nga xam ne moom la doon dund moom ku baax mu def ay jeexit ci murid yi loolu day wane ne def na ci liggéey bu am solo kon sëriñ Cheikhouna ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci turu daairatu muxaddamatul xidma waxtaan wi am na solo lool kon mbokk yi dañuy fàttali rek ne suba insha allahu taala jataay bi nga xam ne moom lañ war a amal aaya bi suñu borom naan inna allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim nekk ci suuratu Ra'd moom la ñuy jàngat lan lañ ci mën a jàngate ci ay leçon insha allahu taala ki war a taxawee jataay bii nag mooy kilifa bu mag di borom xam-xam Serigne Cheikh Mbacke Niang insha allahu taala suba ci waxtu wii lay doon ngeen di ko àndaat ak daaira muxaddamatul xidma ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp ci site muxaddamatul xidma ñu ngi leen di fàttali it ne képp koo xam ne am nga laaj boo xam ne nii ay laaj la yu jëm ci diine yoo xam ne nii da nga koo bëgg a xam mën nga koo jàllale ci numéro yi ñuy joxe moo xam da ngay dugal whatsapp ci numéro yi wala da ngay envoyé message ci numéro yi ñuy bëgg a tudd boo ci jàllalee laaj yi insha allahu taala danañ la ci tontu ci jataay yi nga xam ne mooy ñëwaat insha allah numéro bu njëkk bi mooy 78 295 24 77 77 678 57 66 wala 77 685 17 55 numéro yi yëpp laaj yoo ci jàllale insha allahu taala ci jataay yi di ñëw da nga ci dégg ay tontu yu leer ak ay boroomi xam-xam yu mat liñ doon kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dañuy tëje rek fi nga xam ne moom la tëje woon muy di tawasul ci ku baax ki ci mbas mi nga xam ne moo lëmbaaji àdduna bi ba jataay yi sax nii ngeen ko daa baaxoo gisewu leen ko te li ko waral lépp di xew-xew jamono ñi ngi tawasul ci moom ci mbaaxam suñ borom rus ko ba teggi ko ci dëkk bi ci réew mi ci àdduna bi yëpp insha allahu taala yomb na yàlla te it yërmande mit man na ko kon ñi ngi ñaan suñu borom mu nangu suñu koor nangu ñaan yëpp ñoo ngi jéglu bu baax a baax
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf. داري وثبتنه بالهادي الوفي